waaleykum salaam wa rahmatullah. waa soxna si xoola yi ngay wut moo nekk nii juróom-ñaari xobi poftan moo nekk nii juróom-ñaari xobi laurier juróom-ñaari doomu laaj xorom bi boo amee donju baax na boo amul donju ñi ngay def juróom-ñaari cof nga ciy def léegi gis nga maanaam lii amul ma dem te ñëw def léegi gis léegi la lu ko gën a gaaw ci dindi gàllankoor yaram ak affaire seytaane rawatina ñi nga xam ne seen yaram dafay diis ngir cat day am ñoo xam ne seen yaram buñ sangoo woon sax garab léegi bu ñu toogaatee weer rek seen yaram dafay tilimaat maanaam cat daf leen di sonal léegi ne da ngay gis ñoo xam ne dañ naan man daal sangu naa ba sonn pour dindi cat day dañ mais après day ñëwaat effectivement cat noonu la boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne heure boo jullee waxtu farata ba noppi ngay def ixlaas ak falaxi ak naas yi ak jàng muslaa yi suba ak ngoon mooy war ne à tout moment cat mun na rey nit ki à tout moment cat mun na bloquer nit ki à tout moment mun ngaa dajeeg nit mu catu la à tout moment bët bu bon mun na la xool léegi nag comme xam na loolu nag moo tax yonent bi ne boo jullee ba pare del def muslaa yooyu dee ko def suba ak ngoon dee ko def falaqi ak naasi ak ixlaas ak bismillahi alladi la yadurru ma asmihi sayun fil ardi wala fi sama booy génn nga wax bismillah tawakkaltu ala la hawla wala quwwata illa billah booy dugg fenn moo xam car rapide la wala marché nga wax a'udhu bi kalimatillahi attammati min sharri ma xalaq ak ngay bëri looy wax ñaan gi a'udhu bi kalimatillahi attamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma loolu dafay waral cat ak làmmiñ du la mën a yàqal waxuñu du la dal cat du la dal kenn du ko wax cat moom kum dalul rek mooy tekki woo dara koo dégg ma naan damaa bañ nit ñi wax ci man déet nit ñi bu ñu waxut ci yow xanaa boo faatoo bañ suul la te boo faatoo bañ suul la sax taxuñu noppi ci yow kon cat ak làmmiñ du bàyyi kenn yow kay yaay am fulla yi heure boo yëgee ni mi ngi sa yaram nga dem def déblocage toogaat lii daal voilà mais bët bu bon ak làmmiñ bu bon du fi jóg kon nag cat ak làmmiñ du fi jóg kon lii defee ko nii ma la ko waxee gis nga juróom-ñaari poftan la laurier ak xorom boo noppee nga def nii comme amoo xorom donju nga def nii cof bismillah benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom-ñaar léegi juróom-ñaar yi benn bu nekk def nga ko ci ba pare da nga def nii daal di koy bàyyi nii da nga ub ko waaw léegi nag bu paree ñetti fan yi boo xasee ba defar nii benn yoon ba noppi rek bu la neexee mën nga koo seggi dindi yëpp sànni mu des ndox mi kese nga sangoo ñetti fan boo sangoo tey bu subaa nga sangu bu subaa nga xëyaat sanguwaat bu la neexee nga def ko ñetti yoon ci benn bés boo sangoo suba si digg bëccëg ak guddi mu jeex waaw lu baax la daal ci wàllu dindi cat ak gàllankoor yaram surtout nag ñi nga xam ne dañu am ay xale yoo xamante ne seytaan daf leen topp lii tiital guddi gi bu ñu ko defee rek dañuy gis ne automatiquement lii daf koy dindi incha allah